ni danañ dem seeti borom xam-xam waxtaan ak moom ci dunduk Cheikh Mamadou Fadal kan lañ nar a seeti nar salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel saa su ne ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare mel ni yéen ñi ñuy bàyyi xel ci site bii di Fidyatun TV waaye site bii di Baxdar Vision TV mel ni tey saa bu xew-xew amee dañ leen di defal jotaay bu am solo jotaay bu njëriñ waaye jotaay bu xam-xam ku ne xam na ne ñu ngi ci xew-xew bu mag muy Kazu Rajab ñu koy waajal incha allah yal nañ ci yàlla ñu bëgg jàmm muy anniversaire wu Cheikh Mamadou Fadal ñu koy feetee jullit ñëpp di ko feetee rawatina murid yi nag rawatina fii ci Touba di koy waajal ñu nag fas yéene leen ci indil jotaay boo xam ni jotaay bu am solo la waaye jotaayu xam-xam jotaay boo xam ni danañ dem seeti borom xam-xam waxtaan ak moom ci dunduk Cheikh Mamadou Fadal kan lañ nar a seeti nar nañoo seeti kenn jàngalekatu alxuraan la imaam la borom xam-xam bu mag a mag la kookan la Cheikh Mamadou Fadal si almustainu billah borom xam-xam bu mag di jàngalekatu alxuraan moom lañ nar a fas yéene siqal ab jotaay suba insha allahu taala mu waxtaanee dunduk Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mbokk mi bul ko tardé mukk jotaay boobu ndax jotaay xam-xam jotaay bu njariñ insha allahu taala ak kan Cheikh Mamadou Fadal almustainu billah fii ci Touba Jannatu Salaam ci këram ci daaraam insha allah ñu jox leen dig daje kon bu suba insha allah jërë ngeen jëf